astaghfirullah al-azim min adh-dhanbi al-azim fa innahu la yaghfiru dhanba al-azim illa rabbul azim. nahmadullah wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu walladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. ikhwanuna al-a'izza nuhayyikum bi tahiyyatin islamiyyatin mubarakah tayyiba qa'ilina assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yëpp kenn ku ci nekk ci sa tur ak sant di jiital ci nuyoo bi kilifa yi ñu fi fekk ñu ahfaadu Serigne Babacar Sy wa ahfaadu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhuma ñu àndandoog ñoom bokkandoog ñoom xew-xew bi ni ko Serigne Mansour Sarr waxe léegi dafay xew-xew bu donte tis la sax xew-xew bu yéeme. Ibn Sirin bi mu génnee àdduna bés boobu jàkka ji kenn julliwu ci tàkkusaan. Imam Rafaayu bi mu génnee àdduna église bi sax jooy nañ ko. 6000 personnes ñoo ko gunge pour ñu dem ci armée bi kon loolu bu ñu ko niiroo ak li xew tey mu xaw niiroo tuuti parce que fi mu ne nii waxtu yi jot na te kenn xalaatagul julli ji bi ci des li topp mbooloo mi dem ci armée li kenn xamul lañu toll. waaw tabaarakallahu mais li ñu wax rek Cissé daf ko mérité. li ñu wax ci moom dama xam ci moom lu baree bare nit yàlla bu ma xam Cissé moo tax ma xam ko. woon na Serigne Samba Cissé Bale dama déggoon sëñ Cheikh Tidiane si muy wax ni taalibe bu ko gëm maqaama bu mu yéege fa ak yow. tegtal bi ma ciy def mooy dafa am Cissé kum ma yóbbu mu am secret ayatul kursi bu ma jox may dem Kaolack di fa jiite ji ayit yàgg na am ñaar fukki at bi ma tëdd ma liggéey secret bi ma yeggee tëdd ba guddi gis sëñ Cheikh Tidiane si Cissé ak Samba Cissé mi ma xam ni li mu waxoon dëgg la moom nag ñëpp ci bokk yam sëñ Cheikh amul doom amul taalibe ñoom la yemale ñu xam ko ci sell xam ko ci mbaax xam ko ci yiw xam ko ci yaru xam ko itam ci bëgg diine bëgg lislaam bëgg kër Seydi Hadji Malick li mu xam li Seydi Hadji Malick bind yëpp mokkal na ko li sëñ Babacar Sy bind yëpp mokkal na ko li sëñ Cheikh bind yëpp mokkal na ko moom Cissé moo tax ñu bari ci doomu soxna yi daan nañu daw ci moom pour am lu ñu far ci moom kon cër boobu ko yàlla joxoon ci kër gi moo feeñ tey ci jotaay bi. waaw su ko defee dafa am benn scientifique bu wax ni nee na nit ñam dundalu ko ay cellules ñoo koy dundal cellules yooyu ñam yi moo leen di dundal nee na te ñam woowu mi ngi jóge ci animaux yi te animaux yi itam ay cellules moo leen di dundal ci cellules yooyu itam li koy dundal mi ngi jóge ci gàncax gi muy lekk te gàncax gi mi ngi jóge ci suuf kon nit essence am suuf la moo tax yàlla wax ci lim ci wax minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra fii la jóge fii lay dekkee ëllëg fii lañ koy delloo
nit léppam suuf la ak ndox tabarakallahu macha allahu sëñ Cheikh daf daan wax ni nee na yàlla bu paree ci yow bu la melentaan màttoon sox nga jóge fi waaye bu parewul ci yow nag bu la ñëy jóge woon itam dara Cissé nag yàlla pare ci moom tabarakallahu 80 la na am 11 ans sëñ Cheikh 92 sëñ Cheikh ban bés Cissé ban bés jeex na lu fi nit di waxati jeex na tàkk waaw kon li ma waxoon ni maqaama bu mu yéegee taalibeem bu ko gëm dëgg-dëgg maqaam bu ko yéege ko kii ngi nii wër na kii nii Cissé mi wër na dañu atam la ñuy ñëw fii benn takk ànd ak Cheikh Diop bu Tip Saloum Cissé keroog ñaari xutba yëpp maa ko def fii ci Jinguère ci laa ci mës a ñëw bi mooy deuxième fois bi ñu ñëwee bi ñu takkee ba pare Cheikh Diop wax ni booba góor googu nga xam ne am na fi at yu bari dund na fi at yu baree bari nu mu tuddoon Pa Ousmane Cissé Cheikh Diop ni bi ma fi jëkkee ñëw maa ngi fekk góor gi ñaari doomi Chamharouche yi kenn ki mi ngi taxaw fii kenn kaa ngi taxaw fi ma ne ko Cheikh tëjal sa gémmiñ gi kenn laajule li ngay wax waaw ndax lu garaaw la daan wax lu kenn xamul bu ñu ma see toog 4 heures moins mu ne ma nañ jiite ñuy julli ma ne ko déet Cheikh kay du ma leen jiite ngeen julli dugal fii yow nga julli waa Sénégal xamuñ julli 4 heures mooy bàyyi mag nit ñi ba 5 heures ma jiite leen ñu julli waaw tabarkalla kon fii itam wane na ni daraa ngi fi bu fekkee ñaari doomu Chamharouche dañuy ñëw fii di nuyoo si biñ ñëwee ci kër ga ma ne ko Cheikh Ahmed Tidiane am na ñaari doom moom tamit yu kenn xamul mu ne ma kan la ma ne ko Seydou Mouhamed Haydara ak Chérif Haydara ñu ne ku leen jur ma leen Seydata Fatimatu Diidaan moom Chamharouche moo ko jur Seydou Mouhamed Diidaan moo jur Seydi Fatima Diidaan Seydi Mouhamed Diidaan Chamharouche moo ko jur te Chamharouche nee na mooy jàngal Seydi Ahmed Tidiane sirul naka lañ ko waxati Luqma te nee na yonent bi ko jax mu jàngalaat ko Cheikh waaw waaw seen waxu maam laay bëgg a wax waaw bu dugg ci sa wax borom bone carré bu tedd ba wàcc na yoor wàcc ci suuf waaw saal bi fees waaw mu xuus toog waaw siggi ndigaal siggi xool mbooloon waaw ni leen siggi leen ndigaale Chamharouche mbooloo mi xoolal ko mu leen mu kilifa jinne yi ci kaw suuf mu xaddamu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la woon doom jaa ko wuutu tey nekk xalifa bi mu xaddamu Cheikh Ahmed te mooy lif jinne ci kaw suuf moom mooy Seydi Mouhamed Diidaan moo jur Seydatuna Fatima Diidaan Seydina Cheikh jël ko am ak moom ñaari doom yi mooy ñaari tur yooyu ma wax léegi ñu ngi dëkkoon ci benn île bu ñuy wax Badan ci biir géej gi Cheikh Diop ni ma yatamit noo def ba xam loolu tabarakallahu su ko defee rek ay yiw rek a fi nekk yiw li Mansour wax lii yàlla na nekk yiw àdduna ak yiw alaaxira ëllëg Cissé li nit mën a wax ci moom yëpp munoo koo wax ci benn jotaay dañu ci yàgg lool mook Samba mii man ak moom dañu yàgg ci yu bëree bëri maak moom dañu yàgg ci yu bëree bëri moom Cissé tabaarakallaahu
waaye nag ak lu mu mënti foraatu fu ne lenn ko ko gënal Sëñ Cheikh Tidiane Sy Sëñ Cheikh rek moom la xam moom la miin ci moom la nampe moo ko nampal ba mu mën a am tey lii kon yal na ko yàlla yéege ci barzaxam ñu àndandoo yéeg ci barzax